asalaamaaleykum chers internautes ñoo ngi leen di nuyu di leen remercier di leen jaajëfee ci seen présence encore une fois ci chaîne bi nga xam ne mooy chaîne Kumpa TV la chaîne du paranormal la chaîne du surnaturel bu dee abonné go ñoo ngi lay invité nga abonné nga partagé nga commenté nga aimé tey nag thème du jour bi ñu koy woowee expérience de mort imminente maanaam ku demoon ba dee daal di dellu si biir àddina di nettali li nga xam ne moom la gis yowmal xiyaam bu dee nag gisagoo yeneen vidéo yi porté ci expérience de mort imminente ñu ngi lay invité nga dem ci chaîne bi pour gis yeneen contenu yi su ko defee ñu tàmbali bismillah. maa ngi tudd Nicole Ron bi may jur nag sama ñetteelu doom dama am li ñu naan complication hémorragique maanaam dama doon nàcc lu bëri tax ñu gàddu ma yóbbu ma d'urgence hôpital bi ma yeggee ci l'hôpital nag dañ ma dugal salle d'opération daat may defal li nga xam ne mooy césarienne maanaam ubbi ma opéré ma pour man génne sama doom biñ may opéré nag ci biir opération bi dama daal di génn ci sama yaram maanaam sama ruu dafa daal di tàkkalikook sama yaram ma daal di nekk ci kaw ci plafond fi nga xam ne mooy salle d'opération biñ ma doon opéré mais seetaan lépp li xew maa ngi gis sama yaram bi tëdd ci kaw table bi infirmières yi ak docteurs yi ñëw naa sax ba jege si ba xool sama bopp xool sama yaram ba ma naan sama bopp sama yaram bi mu ngi bizarre ak tuyaux yi ma branché fépp docteur bi nag mu ñu commencé woon tiit di affolé wu di wax infirmières yi nañ gaaw daal di indi li nga xam ne mooy butéelu deret pour perfuser ma ndax li ma doon perte deret dafa commencé woon bëri noonu may seetaan docteur bi nekk di opéré ci sama kaw ak infirmière yi di daw fu nekk ma jékki-jékki sama xel dem ci sama jëkkër ni ma koy xalaatee ci saa si ma daal di yegg ci salle d'attente bi ma fay yegg nag ak bi ma koy xalaat benn la dafa mel ni ci saa si lam ko xalaat ci saa si rek ma mel ni comme ku téléporté comme koo xam ne dafa rek apparaître ci salle d'attente bi ma fa yeggsee ma daat fay fekk ki nga xam ne mooy sama goro bu góor ak sama jëkkër ñu toog di xaar pour xam résultat opération bi nu mu mujjee man nag maa ngi leen doon gis mais daf ma leeroon ne ñoom gisuñu ma ndax bi ma jegsee laal leen ak di wax ak ñoom faalew ñu ma gisuñu ma am na instant boo xam ne sax teg naa sama loxo si nga xam ne mooy ci sama goro bu góor mais sama loxo dafa traversé yaramam bi ma fay nekk tamit maa ngi sentir ne sama ruu dafa rëy na ba moo feesoon sax salle bi maanaam sama ruu moo gën a rëy sama yaramu nit mënoon naa gis tamit lépp li ma wërandoo en même temps maanaam dama amoon vision 360 degrés mënoon naa gis sama kanam sama ginnaaw côté yi lépp laa mënoon gis en même temps te it amoon naa possibilité li nga xam ne mooy gis wala xam li nga xam ne moo nekk ci biir xolu nit ñi foofu nag laa gisee ne sama jëkkër li nekk ci xolam neexuma woon ndax sama goro bu góor boobu mu ngi tiitoon pour man mais moom tiitul woon pour man loolu nag nekkoon lu ma bettoon ma mere woon ko ci état bi ma nekkoon. benn instant ma daal di fàttaliku sama yeneen ñaari doom yi parce que amoon naa ñaari doom yi nga xam ne dama leen bàyyiloon ak sama goro bu jigéen maa ngi doon xalaat nag naan heure bi ñu waroon lekk jot na bi may xalaat noonu rek samay doom ci saa si sama ruu daal di yegg si fi nga xam ne mooy sama kër goro bi may yegg si effectivement ma fekk ko mu ngi teg sama doom bi nga xam ne moo doon ki gënoon ndaw di ko jox li nga xam ne mooy añ parce que dama ne ko woon na ko jox añ balaa midi jot parce que sinon day commencé di nelaw su ko defee du mën lekk noonu ma daal di fàttaliku sama yaay ak sama papa bi nga xam ne maa ngi leen bàyyi woon ci seen biir kër ni ma leen di xalaatee ni may xalaatee sama papa ak sama yaay ci saa si ma daat leen fekk ci seen biir kër maanaam sama ruu dafa déplacé wu sans que man sama bopp sax ma mën comprendre ne yegsi naa sama kër waa kër mu nekk nag lu gaaw comme bi may déplacé wu di dem seeti sama doom ak bi may dem gis sama jëkkër ak sama goro ci salle d'attente bi ma fa demee nag maa ngi gis sama yaay mu ngi tiit di wax sama papa nañ gaaw a dem hôpital ndax Nicole lu mu perte deret bu mu fiy jugee bëri na torop nañ déposé ki nga xam ne mooy sama rakk bu góor ci école comme ça ñu daw daal di dem hôpital daal koy xool balaa ñuy pare opération bi
loolu yëpp nag bi ma yeewoo ci opération bi laaj naa ko sama yaay sama papa laaj naa samay goro tamit ndax li ñu wax yëpp li ma foog ne loolu laa dégg am na ñoom ñëpp ñu confirmer leen ne effectivement loolu lañ wax loolu moo xewoon loolu lañ defoon na. ni may nekkee noonu sama kër yaay ak sama papa di leen xool ma jékki-jékki ma daal di nekkaat ci beneen endroit foo xam ne lépp dafa ñuuloon ñëpp lépp dafa lëndëmoon mais tiituma woon. ma jékki-jékki ma xalaataat affaire yi nga xam ne daanoon ñu ko wax catéchisme ci saa si benn leeraay daal di ubbeeku ci sama kanam bi leeraay bi ubbeekoo nag daf ma xëcc daal di may yóbbaale ak doole boo xam ne mënuma woon résister. ma daal di mel ni kuy jaar ci benn tunnel boo xam ne leeraay dong la woon mbégte bu rëy nag daal may fees dell wër ma dugg ma daal di nekk ci jàmm bu mag jàmm bu rëy ma daal di am xam-xam boo xam ne mosuma ko am nag ay malaaka yoo xam ne dañoo daal di ñëw gan si li ma daat may gunge fi nga xam ne moo doon benn espèce su jardin bi rafet na rafetaay boo xam ne man mosuma ko gis ay fleur yoo xam ne am nañ ay couleur yoo xam ne amuñu fii ci àdduna bi am ay xet yoo xam ne mosuma ko xeeñtu bi ma juddoo ba léegi dafa meloon sax nii ne que couleuru fleur yi dañoo amoon chanson wala mélodie bi ñu doon wéy mélodie yi amoon lumière lépp nag ànd lépp am harmonie mu doon lu rafet loo xam ne dalay fees dugg la mu daan nag loo xam ne amul fii ci kaw àdduna lépp nag dafa àndoon nekk benn nekk mbëggeel nekk mbégte dara ëppul woon dara nekkul woon ci place mu warul woon nekk te foofu lépp am même importance man ak fleur bi ak xeer bi ak ndox bi ñun ñëpp ñoo amoon importance te loolu amul fii ci kaw àddina parce que fii boo nekkee ci kaw àddina ku nekk yaakaar nga ne yow yaa ëpp importance sa morom yaa ëpp importance fleur bi yaa ëpp importance lépp li la wër foofu nag nekk rafetaay boo xam ne jàmm boo xam ne nit bu gaañoo sax boo xamoon li ko fay fekk doo jooy pour moom parce que da ngay xam ne ci jàmm la jëm bi ma nekkee ci jardin bi nag dama fa gis sama rakk bu góor boo xam ne dafa gaañu woon bi muy am 7 mois moom nag bu mu nekkee bébé la feebaroon mu daal di génn àddina bi ma koy gis nag dafa nekk toll ci at bi nga xam ne moom la waroon toll bu doon mu ngi dund ba léegi nekk ci kaw àddina mu daal di may kott ñu daal di wax mu ne nag moom ba léegi mu ñuy topp di xool si li ñu nekk di ñu protéger mu nekk nag loo xam ne dafa ma touché am beneen être bu ñëw mënuma ko woon xàmme ci saa si mais bu mu yegsee ba ñëw jege ma daal di xam ne kii sama rakku jëkkër la mu doon Jacques te mu gaañu woon bu muy am 25 ans ndax dafa laboon bi Jacques ñëwee nag di wax ak man mu daat may won ki nga xam ne mooy yaayam moom bi mu gaañoo ni yaayam amoon métit mu daat may wan lu tax yaayam di ñëw tout le temps di seet si ki nga xam ne mooy sama jëkkër ndax dama ko doon fii rek sama jëkkër mu wan ne ma métit boobu noonu moo tax mu bëgg daal di takk torop ki nga xam ne mooy sama jëkkër ndax moom rek moo ko desi ci doom benn genre malaaka daal di feeñ sama kanam daat may laaj lan laa defal àdduna bi ak lan laa leen indil ban xeetu mbëgte ak ban xeetu mbëggeel laa indil ñi nga xam ne mooy être humain yi maanaam nit ñi mu wan ma nag ni àdduna bi métit bi daf fi bëri que dama war a def lu ma mën pour indi mbégteel ak mbëggeel ci fi nga xam ne mooy kaw àddina lu ma mën jàppale nit naa ko jàppale mu wan ma tamit ne lépp lu ma def bi ma juddoo bi may nekk xale ba keroog may am 26 ans fii ma tolloon mu wan ma li ma def lu baax lépp wan ma li nga xam ne tamit def naa ko mooy lu bon mu daat may wan ni que à chaque fois su ma defee lu bon nit sama bopp laa koy def kon tamit su ma defee lu baax sama bopp laa koy def mu daat may wan ni que ñun ñëpp ñoo bokk nekk benn même si dañoo nekk ci ay yaram yu différent ñun ñëpp dañoo connecté ñun ñëpp benn lañ mu wan ni ma lépp loo def nag day dellu ci waat ci yow bi ma ximmale ko nag dellu si waat ci sama yaram nettali naa lépp li xewoon sama jëkkër mais bugguma woon gëm moo daat koy wax ne ni dina am ay catastrophe yu grave yoo xam ne dinañ am ci àdduna bi bu dee ñun ñi nit ñi commencé wuñu changer commencé wuñu évoluer pour indi jàmm ak mbégte fii ci kaw àdduna
ma daat koy wax ni que dina am tamit benn xeetu feebar boo xam ne dina laal fépp ci àdduna bi ñëpp dinañ ko am bu doon feebar boo xam ne dina rey ay nit yu bari ma daat koy wax tamit li ma gis mooy sama ñaari gore yi kañ li ñuy gaañu ak sama benn maam ma wax ko date exacte bi loolu yëpp nag bëgguma woon gëm wante bi ñu toogee ci at bi ci topp bu mu gis ne date yi ma joxe woon la sama ñaari goro yi ak sama benn maam gaañu ci at boobu ci date yi ma ko joxoon mu soog commencé di ma gëm di ma fa jàng nag mooy ñun ñëpp benn lañ dañoo war a bokk nekk ci jàmm di jàppalante ak nekk ci mbëggeel ak ci mbégte di bàyyi xel li ñuy wax ak li ñuy def. Voilà chers internautes yegg si nañ nag ci li nga xam ne mooy histoire Nicole Ron muy expérience de mort imminente ñoo ngi leen di encouragé bu dee abonné ko nga abonné nga partagé nga aimé vidéo bi bu dee am nga xalaat ci vidéo bi nga xam ne moom nga seetaan léegi mën nga ko bàyyi commentaire ci suuf su ko defee muy mottali pour ñun ak ñi nga xam ne ñooy jaar di seetaan vidéo bi comme li ñuy wax rek xel du mat ñoo ngi leen di remercier ci seen présence encore une fois ci chaîne Koumpa TV la chaîne du mystère ñoo ngi leen di jox rendez-vous beneen jour beneen mystère chaque dimanche sur la chaîne Koumpa TV. À bientôt.